xam nga loolu aussi wax bu kii la parce que moom man bi may nekk président communauté 2002 moom dama ko def président commission finance xam nga loolu lu mu tekki ci biir commune. Ensuite mu dem ñu def ko président comité de santé bi pendant cette période bi mu nekk pendant presque 12 ans mu nekk président commune bi ma xoolee li ma dugal foofu ci xaalis ci fonds de dotation en médicament 86 millions la boo doon wër ci communes yi Sénégal communes yi nekk ci àll bi doo ci gis benn commune bu appuyer poste de santé loolu benn poste de santé unique tey jii kay dañ ko doon laaj pratiquement bu fekkoon ne 17 millions yooyu mu wax ne moom la fa bàyyi dëgg la sax du trait war na justifier parce que normalement xam nga ñu xam nañ ni mu war a demee parce que bu ma la joxee médicament normalement fonds de revenus la war a doon maanaam xaalis bi à la fin de la journée dafay war a nekkaat donc aujourd'hui ba boo defoon 17 millions moins 86 millions dama naan ko ana 86 millions donc depuis malheureusement nag sax 17 millions yooyu mu wax moo fa néewut moom fay jóge pratiquement 127 millions 1000 moo desoon ci kees gi au niveau compte bancaire 1 million poussière ca boobu bàyyi na fa booba benn dette 8 millions au niveau du CMI donc lu yooyu waru sax di ko évoquer war na sax di ko évoquer c'est que nag man dama mënut a dugg ak moom ci yenn détails yenn parce que xam bon dugguma dugg ci polémique yooyu quoi mais xam na ñu xam nee nag bon bu laajee aussi ñu gën a ñu xóotalaat waaye nag bëgguma dugg ak moom ci yenn détails yooyu daal. waaw xam nga peste politique moom lenn la xam nga man bi may ñëw ci commune Taïba donc 2002 pratiquement damay wax toujours ne keroog bi ñuy njëkk a def réunion meeting de clôture président Moustapha Niasse dafa toog ak Mouhamadou Mamou de la nag yàlla yokk leeram ñi ñu toog askan wi yëpp toog tàkkusaan la ci buntu école Taïba ma ne leen man Dakar laa jógee au côté de Mamadou Diop fii ñëw ma fi lu may bi may ñëw daal sama big laa yor ak sama xel amuma xaalis amuma lenn mais nag je peux utiliser su ma sañoon daal contribuer au développement yàlla xam ne nag ñoom askanu Taïba xam nañ ndax diggante 2002 ak léegi mbir yi changé na parce que ca bàpparoon bàpp ko ci penc ma laa defee passation de service donc pratiquement y avait rien ñu jox ma Amadou Diong ne ma léegi kii ma nag je ne veux rien savoir de ce qui s'est passé ne ma rek nañ ma wax rek fii laay dalee ñu ne ok fii ngay dalee c'était au mois de juin 2002 ñu ne ma y a un budget de 155 000 donc foofu laa déparé ak 8 chaises ngay xool nag diggante peut-être da nga di doxantu Taïba ndax diggante boobu ak léegi ndax mbir yi changé na moo tax affaire bilan dama naan du nekk affaire mënuñ ko def ci émission mais damay jàpp rek ne am na koo xam ne kii fu ñu daan dem day wax rek ne dëkk bii daal ñun mën nañoo taxaw ne juróomi mbir yi def nañ ko fi loolu nag boo doon wër Sénégal maire bu mën a taxaw loolu wax dëkk boo dem ne la juróomi mbir yi maa ko fi def loolu de ce cas dañ koy sante yàlla li ci des nag mooy donc on n'a plus rien à prouver li ci des mooy am nañ xel mi ñu amoon ak big bi ñu amoon ba léegi on a la lucidité et les moyens de faire c'est-à-dire li ma constaté mooy diggante 2002 ak léegi chaque année teg naa lu bees Taïba chaque année teg naa lu bees Taïba te am naa yaqin ne tant que je suis là tant que les populations me feront confiance at mu jot mën naa teg lu bees ci kattanu yàlla donc loolu nag maintenant ñu ngi des ci seen mbir mi ngi des ci askan wi ñoom li ñu wax rek amul problème.